léegi-léegi ma dégg turu ahlu sunna wal jamaa ahlu sonn wal jommi la nag ahlu sonn wal jommi ahlu sonn wal jommi mooy lan sonn moom mooy bëgg a màbbalu yàlla taxawal jommi nag mooy saa yoo ko bëggee daaneel ci sa biiru njaboota lay kontur dëgg la xam nga kon jommi nga dëgg la noonu liñ doon xeex mooy Sëñ Tuubaa ci sunna rek la nekk ak alxuraan ñu jàppee ñu ay bokkaalekat yàlla ak i wedd ba yàgg ñu waxal seen bopp ne Sëñ Tuubaa mi nu xam ci sunna ak alxuraan la ne woon alhamdulilah war a leen bëggoon a dégg loolu lañ leen waxoon ne bu ngeen waxati lu juyoog loolu ku fa waxati da nga nu gis ngeen waxal ko seen bopp alhamdulilah liñ bëggoon am na loolu rek lañ doon wër ngeen wax loolu rek la ko toppit mooy Sëñ Tuubaa nangam ci la nekkoon ak nangam njabootam nangam Sëñ Tuubaa jenn jumaa la fi ba njabootam gii ñooy jàmbaar ñoo di gor jenn jumaa la bàyyi njëriñ téeméeri jumaa ak fanweer am na Tuubaa dëkk kum gërëm am nga jumaa dëgg la luñ fi naaloon te yéene ko te bëgg koo defal lislaam ñoo ñama ko def léegi leen nga dégg yambar maan sëñ bee ci nekkoon waaye kenn ku ci liwut ci kum jur amut baa kum yar baa kum defar dëgg la yàlla mi sàkk jaam ñi amut ci ñoom liñ bëgg rasulullah mi yàlla yónni ñëpp gëmuñu ko kon Sëñ Tuubaa mënta am ñëpp aw ca lam bëgg waaye bul fekk nag la gën a ñagas gën a yàqu nga tànn am Gana Messere moo ne ci yoon gën caa ñàkk solo gën caa feggu nga attee ko yoon wa booy attee woon da nga koy attee ca ña nga xam ne da ngay roy ya ngay natt àndaar ya ngay natt ci sharia natte ko ci sunna natt ko ci xaqiqa natt ko ci baax nga natt ko ca ñoom boo ko ca nattee da nga fekk ñu feesal ko del Sëñ Tuubaa lu leer la wax ujaddidu shari'ata mutahhara inshaa wa haqiqatu munawwara diine Mustafa laa gayu loolu lu leer la ca la yare ca la jàngale dëgg la kum defar ca la defar kum yar ca la yar wuute mu la yonent bi aw yar yi da ko benn naar di tagg dana ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi harfan bi harfin fama fil jiili sharwaak yow kat wuute woo yonent bi aw yare nam doon yare ni nga doon yare noonu la Sëñ Tuubaa doon jàngale noonu Sëñ Tuubaa doon yare yàgg na maa wax ne nag kuy dégager lu muy encaissé fi ne kuy dégager lu muy encaissé mooy li xew barki dem ak fan yii rek bëgg ku la dem ak du wut ko la topp te jëfoo jëf ju ko maye ñi ko seen maam jëfoon seen i maam topp ko ak seen i baay barke ba topp leen nga defe ne pexe ki lijjantee koy maye ba tax nga yow saw làmmiñ dana ko di dajalaat li koy dégager bañ ko toppe te bëgg ku la topp bañ ko gënee bëgg ku la gëm duñ am sëriñ danaan diw say xanaa wax dëgg yàlla wax dëgg la de loolu lu xorom la loo xam ne léegi nag man li ma ci waxoon rek nañ déjjërale rek nañ déjjërale rek déjjërale waaw Sëñ Tuubaa moom mooy dëgg moo nekk ci mooy dëgg moom sëñ bi ci boppam lu jamono ji bari lu coow li bari lu yëngu bi bari jëmmi lislaam li ci Sëñ Tuubaa jëf ak fi Sëñ Tuubaa taxawe amul ku ko mas a def mën nga ko wax saxaaba ya dañ daan gis Rasulullah muy wax ñuy dégg alxuraan wàcc yonent bi yëg ne alxuraan nga wàcc ma koy jottali saxaabaam tab ci biir toorub xare Rasulullah ne ci mbaar ba Rasulullah ànd ak ñoom xare ba ñu xam ne kii la yàlla yónni Sëñ Tuubaa junni at ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk dox seen diggante mu am fitu engagé moom képp wutu ku ko dimbale moo leen ëpp fit fop junni at ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk mooy différence digg gàddaay Rasulullah ak feeñu Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa desalu dara kenn ku mën a gis benn jeexintal koo digg mën a damay dund sunna ak damay dund nang am nay tool baa wata yooyu daw baay magasin baay bitig Sëñ Tuubaa kenn mënu ko caa génn dëgg la bu dee jëfal yàlla képp barki dem mu ngóob mii am xel koom jóge ci Serigne Cheikh Saliou la fa daje ci mbooloo ak la ñuy dundal ci lislaam yoonu lislaam yi yoonu murid yi ñu jàpp ne Serigne si liggéeyam Serigne si dàq liggéey ñaata nit nga xam ci ñu yor daaray alxuraan dafa jàngale ku fa yóbbu sa doom doo fa jaaraat doo fa joxe ñaat dërëm dëgg la ku leen di dundal bu Serigne si liggéeyutoon lu ñu yoree daara am Gana Messere fu mu yóbbu doomam dut fa jaar dëgg la pare na ca léegi ku koy wodd ku koy dundal kuy def ci moom alxuraan Serigne si góor àll yi fu lëndëm kukk dundu ñu noos ko coow ñu bi ay dëkk ki taax ne ci digg àll yi koo ci seetay bu ne la sama tool boo fa bëggoon a dem mu ne la sama daara pour nga dem fa dana jafe mu ne fa di yar aw nit di defar aw nit dëddu àdduna woon gën a àdduna support yi téye li lislaam bëgg mag ñoo ñu taxawee ko muy njabootu Sëriñ Tuubaa kon nit ki day gëm li mu wax maanaam day gëm boppam gëm sa bopp mooy man bu ma xasee ne Sëriñ Tuubaa fi ne koo ma bëgg a woon ma gëm waaye nag wax saw nit ca kaw na leen dara néewu fi ay caaxaan la wax leen ko ci suuf ba noppi wane ci kaw ne sëñ bee fi ne loolu ak nafiq dong la dëgg la te aw xas nag du metti saa yu sa bàyyi bokkee métteetu ginnaaw sawara ji nga ñuy yóbbu ñëpp ñoo sa bàyyi fay ànd ndax nee nga ku ko topp ca nga jëm
ah métti yow boo ñëwuti sa bàyyi nga fa amul benn problème amul benn gravité ku mën a tabal sa bàyyi sawara koo tabal du ko métti amatul benn discussion dara méttiwu na ci xam nga lii ñu toogee nii macha allah seen toile di nga xam ne kenn ku ci nekk sa mbubb lu mu néew lu jar na ñeent fukki junni waaw bokkut ak koo xam ne bu ñu la analyser li ngay sol lépp waxuma gàtt ga xat ga waaye ñàkk seer gaa ko raw kooku koy mën a convaincre ci diine ba mu wuy si la daa dut xam man boo jotut waaw nit xam nga inna allaha yuridu an yara asara ni'matihi ala abdi inna allaha yonent bi wax inna allaha yuridu an yara asara ni'matihi ala abdi yàlla bu la terelee day bëgg jeexintali taraanga ji feeñ ci yow day bëgg jeexintali yooyu feeñ ci yow ah kon nag li coow li bari nun nañ nekk ci liñ nekk rek yoon wi daal nii la baaxoo sëñ Tuubaa képp a fi nekkoon di combat ñëpp song mu daan ñëpp tey jii ku ko song ak njabootam jóg te mënuñoo daan ñëpp kon nag moom dëkkam taxawalu yoonam teg ko ci principe yu leer ussu tariqati al imaanu bi tawxid wal islaamu bi fiq wal ixsaanu bi tasawuf lii mooy njàngaleem sëñ Tuubaa léegi-léegi sax nga dégg koy tey naan lan mooy njàngaleem sëñ Tuubaa naan njàngaleem sëñ Tuubaa mooy njàngaleem yàlla ak moom rasulullah ak nañ ci dellu waaw ku ca génn diine Mustafa la xëy dama am genn ku ma wax barki dem mu ne damaa jàpp ne tax gars yi dañu attaqué mooy ñenn ñi ne ci yoon wi tey wax yenn wax yi ma ne ko déet ñi ci ne bokk ci ba noppi li ci lëjj day li ñuy tere nag kon ñooñu moom ñoo ci yor ban place ñuy wax a tax ñi di attaqué ñuy def nag ñii dafa gën a doy waar bi dëgg la te du xamees na ñuy def nag bu wér léegi yow boo xamee luy def ba noppi na ci teg sa tànk bañ ko wax ñu jàpp ne ñun li ñuy affrontement bi am ci wane sëñ Tuuba ku am xam-xam bul werante mooy Gana Messere li muy wax du noonu yow xam nga li mu doon waxal rek li mu doon nit ñi déglu la ba xam li ngay wax lu mu doon waaw jenn alxuraan a fi nekk kenn mënu ko changé muy téeréb yàlla bi mu yónni sëñ Tuuba léppam ci la ko teg banaytu taatiye bi tibaax bi dikri wa sunnati wal ijma alxuraan addis yonente bi alayhi salatu salaam sunna yonente bi alayhi salatu salaam ak li borom xam-xam yi saxal te sëñ Tuuba ku ma sa andi lu baax ku nekk dala koo nangul sëñ Amidou dëgg la boo demee ci biir mbindam da nga fekk tudd Imam Ghazali da nga fekk mu tudd Junaydi da nga fekk mu tudd al-Afwi gaa yu baax yi bu ci mashayikh Abdul Qadir Jaylani Ahmad Tidiane Chadali gaa yu baax yi ku nekk sëñ Tuuba daf lay nangoo tudd yéene la nga am ba doog fàggu yëf yi boppam kon nag ki bëgg a dagg rang gi te kenn du ko rang rek la xolam jeex yëf yi moom koo digg mu naan du ni da cee bokkul dëgg la dama waxoon ci ndogu yi rek biñ ne ndogu yi ak Baay Faal yi ma ne ñaar képp la métti kin togguloo wut ak kin jotul kin togguloo wut kenn santuloo ak yow mi ngi ko yotu waaye yëf yi daal li ci baax mooy fañ nekkoon suñ maamee ne ca suñ bàyyee ne fa ba lii ñëw bu ñu dara soppi dëgg la léegi gàmmu bi daal la waaw te mooy daje jàng alxuraan jàng xasida muy sikar askar yi salawaatu ala nabi yonent bi bàyyiwu ko fi woon waaw yonent bi fi la bàyyoon grand théâtre déedéet kon xanaa daje grand théâtre araam na bàyyiwu ko fi di ginnaaw lu ñu fi bàyyiwu rek kullu bidaatul dalaala wa kullu dalaala ilama léegi foofa ndax dañ ko sosoon ci jamono yonent niñ koy tontoo ndax Madina daa amoon grand théâtre ko yonent bi da ko fa daan dajale ah te man ahdasa fii amrinaa maa laysa minhu huwa raddun d'accord rek ku ci boole lu ci bokkul léegi luñ def bu ne ay jullite nga daje baas di màggal di sant yàlla nga ne bidaa la sawara lañ jëm kenn mënul kenn dara kenn mënul kenn dara mooy yëg waxi dof dëgg la tiise bi nga sol képp ki ko ñëw mënal na la dara ndax bala ngaa mënoon a xam ne mënal na la dara ñu woote grand théâtre nga jël sa jësine teg sa bopp daf yaramu leen boo demee xam nga da nga ne fan kon ka tax loolu sutura mënal na la dara nit mënul dara nit moom du waxi dara li ko mën a weddi daa yomb dégg li ko mën a weddi dafa ne li ci nekk kay mooy bis lu la naqari te mënoo ci dara kon nag ala ko wax man de wax dëgg yàlla ku ma saaga ngir sëñ Tuubaa kontaan naa ndax damay xam ne sa xol a tàng yow yaa umpule léegi laa ko sama gars yi ma ne leen sama waa jii de sunu waa jii de ku ko xamoon loo jàpp da nga koy ba te ñëw ci moom ndax benn ñàkk conscience tranquille rek maanaam ñàkk dal rek ak loo maanaam te daloo bu sa téléphone wootee ngay xool ba xam ku mu war a doon ku ma war a wuyu buntu moo war a jaare ndax wóor na ma dox man dong ñàkk dund dugg tey googu dong loolu ko xañ dara et na jëru ko te sëñ Tuubaa boo ci nekkee da ngay dund gu dal sëñ Tuubaa mooy dëgg mës sa yàqal kenn coow lu bari li ngay dégg ak ñu naan kuréel nangam ak li ma la wax rek ahlu sonn wa jommi rek ahlu sonn wa jommi mooy sóoratu jërëjëf Baye Gana xam nga moom baarakallah jàngat bi am na solo